xeex bu tar bu dox ci digganteel directeur l'hôpital bu Ourossogui ak ñenn liggéeykat yi ay élus locaux daal lañ fësal ne ñu ngi ànd ak kii di jiitu l'hôpital bi le benn syndicat mënul nekk fi di sacrifier population bi loolu dafa mëntul nekk en tout cas ñun de le collectif ñu ngi soutenir le directeur à 100%. ñii di ay conseils municipaux ak i départementaux ñu ngi samp kuréel ngir daal di fësal ni bëgg nañ bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom la directeur l'hôpital bi daal di sumb ñaas yi la ñu dénkoon seeni kàddu. ñun de vraiment dañuy gërëm directeur bi parce que pédiatre amuloon fi bu ñëw indi fi pédiatre indi 2 chirurgiens pédiatre indi na fi 3 ORL indi na fi 4 cardiologues indi na fi 5 réanimateurs indi na fi 6 pharmaciens biologistes indi na fi 7 médecins urgentistes loolu yëpp du ko directeur bu nekk moo ko mën a def poste bu nekk nga doublé ko fu ñu doon monté guddi benn nit poste boo ñëwee service boo ñëwee di nga fekk ñaari infirmier ñu monté guddi mais ñun population loolu lañ bëgg. kuréel bi ëmb conseil bu région de Matam ñu ngi ñaawlu yenn fajkat yi nga xam ne dañuy jógee seen i bërëbu liggéeykaay ngir daal di ñëw dooleel seen naataango sano fii ci l'hôpital Ourossogui. dañuy gis ay infirmiers yoo xam ne dañuy abandonné seen poste jógee Sinthiou Bamambé Tétingel ñëw ba fii te alors au même moment am na population bi ñoom ñu ngi leen di xaar état du Sénégal la ñuy woo ak ministre de la santé dañ koy woon na jël responsabilité lu xew hôpital Ourossogui. kuréel bi ëmb élus locaux bu région de Matam dañoo fas yéene taxaw ngir daal di xeex ñu bañ fee jëlee seen directeur bii di Ousmane Gueye. ay syndicalistes ñetti nit wala ñeenti nit lu leen intéressé mooy directeur bi na dem te loolu population mënutul nangu lu ñu daloon si Amadou Gueye Diouf duñ ko mës a nangu ñu xëy benn conseil des ministres ñu limogé Amadou Gueye Diouf loolu mënutuñ ko nangu si directeur bi ñun les populations directeur bu ñuy liggéey lañ soxla te kii mu ngi nekk suñuy soxla mu ngi nekk suñuy